ñu àndoon fi nag ci ay xeex yi passé 2012 ba léegi ñu ànd di jóge ki daanu am lu ñu bëgg muy changer régime bi fi nekkoon te duma doy la ci di leen gàcce ngaalaamal askanu Sénégal parce que yéen la rek yéen ñu gunge bu ñu wootee ngeen wuyu bu ñu taxawee bu ñu tourné gis leen ci suñu ginnaaw ba ñu laajee itam ngeen taxaw samp voteel ñu gunge ñu dooleel ñu sotle ñu ba tey ñu am ndam li kon toujours damay delloowaat ndam li ci yéen di leen gàcce ngaalaamal ndaxte nag coow li bare na mais li ñu def yombul waaye di leen wax ne mbokk yi loolu ñu defoon te daj ko at yi paase muy buntu xataal muy tolof tolof muy xeex muy dóor muy tëj kaso